promouvoir yi créer dara dafa am ben teug bu nek ndiarim dafa créer pistolet authentique bo xamné boko xolé dang kay jawale pistolet original dans un état normal dañ kay jël encadré ko neko dotu ñu jënd arme ci américain wala ci russie xol naka lañuy développer lool dañ ko japp tejj ko muy kasso ndiarim sarako papa la voilà donc du coup pour vous dire artiste amna ben diego bu mu am ci aduna bi ñun on est à la traîne c'est-à-dire fi dafa am ben regard bu ñu am ci artiste yi dafa am woro gis gis bu ci am dama am ñetti ponk yuma noté moy ay bati wolof la yuy wax né genu golo gudd na waye lo ca lal borom yépp ko tay biñu lalé nit dof ñun ñëpp juk nañ suba buñu lalon red black mi nga xamné apr la bok wala kuku bari bagas ni lañu juggé parce que dañu japp né ñoo ci ñun lañu bok tay bu fi nit dof nekkon ñun kenn ci ñun nek ca kasso ba fuñu woté nit dof da fay juk té li ñuy def nekul dañ koy def parce que NITDOFF c'est quelqu'un de bien ay jikko yu bax la am wayé dafa am ño xamné sen place du kasso surtout ma ci li nit ñep jota wax ci jotaay bi ñep dégg nañ je pense que dégg nañ NITDOFF dafa wax ba paré bala ko kenn yedd mu yedd bopam dal né man kat lima wax ëpp na té sétlu na ni nima ko waxé ëpp na té ñu japp né lolu moy valeur yi ñu yag véhiculer activiste bu nek Sénégal amo droit saga ñi nek bitim rew amna droit saga mais fi amuñ droit saga. Non sérieusement activiste bar nga mësa gis ñu japp ko parce que dafa nek bitim rew saga amna sama ben gayen bo xamne dama ko faam moy ki doon saga président xoma la califon dafa saga ba son il est là il fait son travail normal ce qui veut dire que nit dof xam na ni limu def jaadu wut te jéggalu na automatiquement te bi mi jéggalu jéggalu wul état bi parce que mom population bi la doon waxal il s'est excusé auprès de la population amna ben bat buy wax ne une faute avouée état moitié pardonné ndem lolu doyu len victime de xam nga kilifa ni mu mel ak man ni mu mel wuté na donc mom yi mu meuna wax comme mom yoy rek lu meuna wax mom yoy la jang bi nekké xalé ba yeb état bi dañu wara xamné dafa am lo xamné moy doolé ñepp suñu man suñu sañ suñu kiem katan ñun wa réew mi yeb 17 millions de sénégalais dañ ko jël ñu denk ko benn groupe né len yat wa ngok ku jadd door leen ku deung tégat leen ko ci yoon bu fekkon né yoon dafa tedde nday ji njaaxanday nday ji cheikh dina tax képp ku faré ci mom bu défé njumté sax ñu tégat ko ci yoon wayé dañoo sét le mbir mi dafa xawa jeng té mous mala la boko tejé ci nek diko door bu yaggé mu fip té ñu ñuy sëst ci mbir bi rek ñu ñuy deltulo ginnaw rek ñu ngi fém ñu ngi moytu ñu ngi jëm bo waxé lég lég nit saga wayé dafa am lu ko saga xam nga bu féké xalé bo xamné ya ko ëpp doolé kilifa taxaw mbéj ko nangu murok chocolat daw ak mom xalé bi ben solution rek ko déssé moy dina saga di parce que lolou ngay dund amo puissance mëno def dara lolou moy waral lén li état bi nañ ci xol ak ñi nga xamné ñom lañ dënk yoon ñun tedde nday ñi jaxanaay manam képp ku def lu xawa nurok li nit dof def ni ñu def nit dof nañ ko jappé non nday du saga waye bouté lu mu def la sañ ba di xéñ mang kay wax légui né malal ni mu mëna waxé mom activiste la ki yana mar la bok mouvement kër gi ñom ay 22 ans ba légui ay gangster lañ 27 ans ñi ay promoteur lañ man nak yalla dafa def mënuma waxé ni ñom man lima mën moy ki ñu yilif ta nek suñu kilifa muy kilifa ay réew mi yépp yilif nit dof yilif képp ku dut nit dof nga farak mom nga ñak farak mom mo wara def clémence ci dossier nit dof bi wacc ko mu delu ci njabotam ndax place nit dof du kasso place nit dof ci kërëm la dañ ko warona bay sax man ñi buñ mësoon dañ nan ko demal nga wax nit ñi ne yoon day ayé ku waxé ni wala ku défé ni comme ça il pourrait servir d'exemple benen bi may mujjé moy li ñu défal nit dof ni lu ñu war la ndax nit dof bokku na ci nit ñi gëna bax dama koy duggal sama auto ñuy dem di def encore plus wéru koru dawati jek avant corona bi di am mune ma baye xamo numéro ben gayen bo xamné dafa amone ben poste buñ ko proposer mu bañ parce que ça n'arrangeait pas le Sénégal je ne maîtrise plus cette histoire mais dañ nek ci auto bu nan ma kok il faut ma am numéro gayen mais ma woko parce que kok il faut que nous big up comme un parce que limi def dafa bar ci Sénégal ce qui veut dire que le gars il est passionné du Sénégal il est impulsif c'est vrai ah.